assalam alaikum gay tay nak dama len di presenter ben plateforme bu bes tak bu ñu nane pocket broker pocket broker nak ben plateforme de trading la jottewul dara ak carte xaliss dang ci mëna investir sa xaliss mu jur leneen mo gën nga baye sa xaliss mu ne la man nak bala may xam pocket broker dan na jël sama xaliss diko duggal ci leneen mais dawuma ci am luma neex dal legi nak lolu jeex na ak pocket broker da ngay mëna denc sa xaliss moy jur xaliss sans problème té pour ngeen utiliser ko yomul kalam ñen top mo won len ni ngeen di def da ngay dugg ci plateforme pocket broker clique ci indicateur mu yobul la nga sélectionner indicateur momentum di nga gis ben graphique en bas bobu mo lay won achat yi ak vente yi ban mo upp bo xolé ba gis bi upp nga positionné wu fofu ubbé fofu ta xamné fofu nga bok voilà kon gaay yakarna explication bi leer na yeen yi nga xamné da ngay na paré pour investir sen xaliss ci bir plateforme bi man nga utiliser sama code promo cher 100 bu ngeen défé dépôt c'est premier dépôt nak la wax dina len may boy 100%